asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokk yépp ci turu Sëriñ Amdi Fall mii toog di jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye muy tàmbalee am nuyoom ci Cheikh Modou Muntaxa jëwriñam ji di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko lool te wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lépp mu jëfe ko nu mu ko bëggee rek ba am si lu kawe njortam. noonu lay nuyoo ak di jottali ay cantam mu jëm si mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi leen jottali ay siyaaram te di leen ñaanal sama borom mottali seeni yéene ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi si nekk di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. sëriñ bi wax ne mi ngi jottali ay nuyoo ak i cant mu jëm si njabootuk Seera Faal gi muy njabootuk boppam gi, cant goo xam ne gu am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem si mboolem ndigal yi nga xam ne jiitu na ak fii ñu toll, te it noonu la amee yaakaar si li nga xam ne loolu la ñu dëgmal. di leen ñaanal it sama borom kàttanal leen ba ni ko sëriñ bi bëggee nu di ko jekkoo noonu saa su ne. mi ngi jottali ay nuyoot ak i cant mu jëm si mboolem taalibe yi si taxawaay yi ñu am si ndigal yi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi bàyyi koo kër Sëriñ Tuubaa di ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall. jataay bii nag sëriñ bi moo ko sàkk woon, li mu si jublu nag kenn ku ne xam na ni dafa am ndigal lu bàyyi koo si Cheikh Modou Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Tuubaa ñëw fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëmmam ji nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Ibra Fall tey di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. ndigal li nag mi ngi jëm si liggéey bi nga xam ne naka jekk bu nu masaa toll fii sëriñ bi da ko daa taxawu ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp muy mbalem Touba si waajtaay yi nga xam ne si la ñu nekk ngi waajal bis boobu nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar te ñu xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sunu jàmbaar ji wax na ne lépp lu mu am rek ci bis boobu la ko sunu borom defalee. sëriñ bi nag jot ndigal ci Cheikh Modou Muntaxa ngir baleem dëkk bi bale dëkk bi ba mu set wicc ngir gan ñi ñuy teeru ak taaral dëkk bi ni nga xam ne rek noonu la dëkk bi baaxoo ba mu mel na mu war a mel, te loola kenn jiituwu ci njabootug Cheikh Ibra Fall te moom mii di jëmmi Cheikh Ibra Fall tey jii. sëriñ bi wax ne mi ngi yëgal mbooleem njabootug Cheikh Ibra Fall gi muy buntu kër yépp nag, te jot na ndigal suñu waajal mbale mi te fas yéene see jublu te am yéene taxawu ko ni ko sëriñ bi bëggee. bu ñu waxee njabootug Cheikh Ibra Fall gi nag dañuy tàmbalee rek ci kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak kër Cheikh Modou Moussa Fall, kër sëñ Mor Tall, kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar, kër Chérif Assane Fall, kër sëñ Ali Fall Mbawor, kër sëñ Mbacke Fall, kër sëñ Abdou Sakkoor, kër sëñ Basirou Fall, kër sëñ Gunda Fall, ñëpp di nga xam ne ñooy jëwriñi kër maam Cheikh Ibra Fall. sëriñ baa ngi leen di yëgal ndigal loolu li nga xam ne egsi na fi moom, di leen ci soññi te di leen xamal ni moom ñoom ñoo ko bokk ñoo ko séq, nu fas yéene koo ànd rek ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu. sëriñ baa ngi soññ it ak di ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne seeni wajur wala seeni maam danoo àndoon ak sëriñ bi liggéeyal ko ba am ngërëm, sëriñ bi boole leen mbooloo ñu leen di tudde ay cheikh. sëriñ baa ngi leen koy yëgal di ci séentu seenu taxawaay ñoom ñëpp nga xam ne ndigal rek la ñuy teewlu ak di ko déglu. ndigal li nag egsi na, sëriñ bi nee na lépp lu waay jàppoon na nga ko bàyyi te fas yéene tàbbi si ndigal lii ba ni ko sëriñ bi digale la mu sa yéene ak la mu sa yaakaar lépp mu amee ko noonee. sëriñ baa ngi soññi daayira yi muy daayira yi aju si kër Cheikh Ibrahima Fall fépp foo xam ne ab daayira nga fa di tuddoo Cheikh Ibrahima Fall di déglu ndigal te am yéene wéyal ko, sëriñ baa ngi lay woo nga waaj te am yéene ak yitte taxawul liggéey bi ba mu mel nu raw na mu daa mel. sëriñ baa ngi soññi taalibe yi fu nu mën a ne mooy si biir réew mi ak si bitim réew si ñoom ñëpp ñu def seen xel si ne ndigal li tàbbi na
te li sëriñ bi bëgg moom Cheikh Rafal rek la ko sant te it xam na ni Cheikh Rafal dong moo ko mënal kon nag nu xam ni taxawaay bi nun taalibe yi nun la war ni ko sëriñ bi bëggee ñu fexe ko taxaw noonu ba mu amee ko noonu kon taalibe yëpp nu xam ni sëriñ bi jot na ndigal mi ngi leen koy yëgal te di leen ci soññi kenn ku ne def ko muy sa itte taal muy mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak képp koo xam ne kii rek am nga yaakaar si ne liggéeyal sëñ Touba war na la wala képp ko am koo xamante ne kii am nga yéeney liggéeyal sëñ Touba sëriñ baa ngi lay woo di la soññi te di la nekk ci liggéey bi nga xam ne mooy ndigal li ko sëriñ Mountakha jox mu ñu setal dëkk bi ba mu set wécc mu mel na mu war a mel ba gan ñi bu nu agsee nu fekk fi loo xam ne dina méngoog dëkk bi sëriñ bi mi ngi soññi waa bitim réew ñi nga xam ne taxawaay yi ñu daa am jumtuwaay yi yépp rek mi ngi leen di soññi kenn ku ne def ko muy sa itte te xam ne ndigal la loo xam ne lu rëy fi moom la ndax ndigal lu kawe la ndax liggéey bii kat di bale dëkk bii Cheikh Modou Moussa Mbacké daana def bu masaa bàyyi ba suuf sedd mu topp biir Daaru Xuddoos wala biir kees gi di lal mbubbam di buub di wut fu mu koy sotti ndax xam dayob sellal dëkk bi ak setal ko nu mu toll segam nag doomi sëñ Touba njëkk koo wuutu moo am joxoñ boobee joxoñ ko ba tey jii ñi fi nekkal sëriñ Touba di ko roy si doxin woowee sama nun taalib yi nga xam ne ndigal rek la ñuy déglu kon sëriñ bi nee na ñëpp jekk na ñëpp waaj te xam ne ndigal li egsi na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon ci weer wi ñu nekk tombe ak benn fanu safar muy altine su ko defee murit yëpp daje ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ñuy ay jëwriñ jiite ko muy sëriñ Fallou Fall moom sëriñ moo deminta ànd kook sëriñ Moussa Mbar ak ñi nga xam ne ñëpp seeni rakk lañ ñu jiite liggéey boobu yi ñu ànd kook ñoom ba ni ko sëriñ bi bëggee nanu ko daa defee nu defe ko noona ba ni ko sëriñ bi bëgg yëpp mu amee ko noonu sëriñ baa ngi soññi ñëpp te leen di xamal ni moom ma ngi ci liggéey bi te ku ñëw da nga ko fi fekk yitteem weesuwut li sëriñ bi bëgg mu def ko na ko sëriñ bi bëggee suñu noppee nag toog di dégluwaat leneen ndigal ndax kenn ku ne xam na ni mbale mi bu weesoo rek dañuy daal di tabbi ci biir màggal gi te sëriñ baa ngi fas yéenee fii nga xam ne fi la ko dundale woon daaw mu fas yéene fee nekk ànd kook taalibe yi ak njabootuk Cheikh Rafal gi ñu nekk fa di ko dundal ak di déglu ndigalu Cheikh Modou Mountakha sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp yàlla sama borom defal leen tawféex ak fekke ba ni sëriñ bi bëgg ñu defe ko noona wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu